xam naa cër bee tax ma ne xam naa cër bee tax sax mënoon naa yabaloog njabootam rek waaye defu ko ndax dafa am loo xamante ni bii nag duma ko wax fii waaye dina am lu ma ci junji ndax nag radiyallahu anhu a Cheikh Salih ba may defal ndékki la ca 2 fukki xar ak benn dafa fekk Seex Béthio bi ma nee demal ñu won la ndéegoli ba noppi ma dem ba ñu ubbi booli yépp Moussa Ñang ubbi booli yépp ma wàññi ko ci samam xel mu nekk 2 fukki xar ak benn loolu ma waral xisbul xaq ndax bi ma ñëwee ci laa def li saxaaru 3 fan ya moo tax xisbul xaq waxtoom di waaj a jot ndax sëñ bi daf ne ma woon na ngeen ko yaatal ba bitim réew a Cheikh Saliou radiyallahu anhu mu woolu Seex Béthio ni ko na ñëw waxtaanal ma ku xam diggante sëñ bi ak Cheikh Béthio ku yend su ci moom muy woo Cheikh Béthio pour mu ñëw waxtaanal la defe naa ni kon sëñ bi amatoo payam ndax am na fu mu teg Cheikh Béthio fi mu ko teg ñépp a ko xam Cheikh Béthio ñëw ni ma man kat sëñ bee ma woo woon ma defe ne lu nekk la may doy mu ni mën naa ñëw waxtaanal la ca biir waxtaan wa nag biographie am yépp la ma wax fi mu jaar fépp ci la ma waxe woon nag digganteem ak Soxna Aïda Diallo te Soxna Aïda la ma Seex Béthio daan defal at mu jot moom daf koy yokk at mu jot booba ba tey te bu àndut ak Seex Béthio musunoo gisee musunoo nuyoo musunoo wax téléphone musunoo gisee musunoo nuyoo musunoo wax téléphone waaye ñoom njabootu Seex Béthio bu jigéen bi fa ma leen jàppe mooy ba ma dégloo seen kaset bu mu leen di jàngloo xasaayit ñoom ñeent ñu kuréel ma leen di déglu ñu jàng ab xasida ba mu jeex ci jigéen Seex Béthio avant muy nekk cheikh dafa nekk chef bi mu nekkee chef ba noppi nag sëñ bi tegal ko ci cheikh gi waaye chef gi mu fàtte ko di sol maraakii si ngaay di sol yu ni yàmbalam ni lii ma sol ku naa xam na ne man lii du sama colan ñoom sëñ Murtala tax rek may def lii waaye man geetaru kat laa geetaru kat laa lii damay façonné rek moo tax ma def lii waaye lii du sama façon am na benn boo xamante ne bii maa ngi koy junji Serigne Ousmane léegi bu bàyyi Cheikh Khady ca sunu jataay bu mujj ak Serigne Saliou yéen ñëpp xam ngeen ni diiwaan bi ci Serigne Saliou la soso du ñëpp ko xam moo ma jox téere ba ni ma tudde leen mbooloo mi nii diiwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair du dëgg cantaakon yi ku leen fabriqué cantaakon yi ku leen fabriqué wax leen ko ca kaw ma ñëw ndax àdduna lu nekk dañ koy nettali lu jàll balaa jàll ñu wax ko waxaat ko dem achef laa yor nag te man bunu maa taxaw di wax damay wëndeelu waaw mënumaa taxaw di wax damay wëndeelu ñun ay bambiste lañu ay bambiste sama turandoo yépp dama jël bamba jiital ca tur wa léegi ay bamba kara moom bamba kara
Bamba Kara ay Serigne Modou Kara kii Bamba Kara la ñu Bamba Kara waaw oh sama waajaa nga ne j'arrive Bamba Kara laa wax ba mim ba muy 48 du 48 la 48 mooy lan du 12 mooy laa ilaha illallah mooy muhammadu rasulullah mooy jërëjëfe Serigne Touba imanan wa islaman wa ihsanan hayatu hayyin la yamutu athbatat safwa hayatin lii wa bustani nabat boobu di benn ban bustaan ndax toolu gerte tax muy wax ndax dugub ndax saañoo ndax suuna déedéet wa bustani nabat oh foofu benn tool la wax singulièrement waaye illa ya xadd nag bi nabiyil xasda wa fi basaatini u dimul xasda foofu ay tool la wax yan la xanaa dooma ni saaño la xanaa dooma ni fee la dooma ni tiñ dooma ni sëp yan la wa fi basaatini u dimul xasda et dans mes champs je récolte à tout instant oh damay wëlbatiku tuuti ci dawla bi wëlbatikuwaat gis ngeen Ndakaaru gii ak géej yi ko wër am na décret bu ñu def ca Arache ba teg ko pour en cas am na décret bu ñu décrété ba teg ko man Ahmadou maay wax ma ñëw gis ngeen bu ñu ma wuy siwul ci Touba d'abord ñëpp concentré wu ci Touba d'abord xam la kullu shay'in wallahi fii ak at yu néew dinañ ne Ahmadou waxoon na ko géej yi nañ daje si fii Ndakaaru mi ngi sunu kanam oh ma ñëw oh Touba d'abord yomb na sur le plan géographique sur le plan démographique sëñ bi wax li mu wax Touba dafa war a moom boppam tey foofu la jëm mais duñ ko anticiper pourquoi pas politique yi caaxaan yi fi xew ñu defee ni bu ay xale ñëwee dañu koy soppi mu mel ni dafay pire oh te kat yoon bu gàtt la leen ku tedd ki wutal bu gàtt pour réew mi développer au bout de 4 ans pour réew mi développer ñoom ñu am ndam muy doon ndamul Sénégal yépp ma ñëw mbaay ma ñëw foofu ci yow may ngàdde Modou Mbaye Samb mi ma xam kii danoo yàgg am na lu mu xam ci man dama musa luq njuur ba may ndaw loolu ñu naan luq njuur ñu naan bopp bi njuur tooju ko sëñ Matala mi xam na ci dara yow moom sama jarbaat nga xamoo ci lu bari parce que fekke woo sama ndaw Abou mi xam na ci dara Serigne Ousmane itam noonu yow yaa nga woon Canada